أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أشهبك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على نبي السفين عالم وعلى آله وصحبه ما أهمل فوق الألواح والأوراح القلم ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñu ngi ñaanal xalifatul aam li tariqatil muridi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu ngi ko ñaanal sunu borom yàggal ko ci sunu kanam li mu bëgg liggéeyal maamam Serigne Touba sunu borom defal ko ci lu koy njortam ñu di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu ne di sahru Ramadan mubarak di weeru barkeel ñaan sunu borom dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim ba nu mën cee génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu fas yéene di ànd ak yéen ci diirub weeru koor wi ngir nafar téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax sirkul jawaahir fi axbaari saraayir te di ko jaare ci mbindum sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim nu gis na it téere bi day téere boo xam ne xëy na téere bu jafee am la ci jamono ji njort ne buñ ko defee ay band xëy na ñi nga xam ne suñ borom dogal na mënugunoo am tawféexi am téere bi bu ñu jotee ci band yi mu mën a doon seen njariñ ñu di ci jariñu ak képp koo xam ne njariñal téere bi yitteel na ko ñi ngi ñaan képp ku ko déglu nga ñaanal ki ko doon def suñ borom sàmm ko te aar ko te eggale yeneen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñaanal nit ku ko doon bind ba nu man koo jàng suñ borom yàggal ko lool ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu am ci lu koy njortam mu mel ne téere bi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaaraka wa taala lii la wax: maa ngi sant yàlla tabaaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamutoon tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moom mi yàlla tànn te may ko lu bari lool moom ak i ñoñom ak i saxaabaam li feeg ñi ngi bind ci alliwo yi ak kayit yi. gannaaw loolu man Ahmadu Bamba mi bakkaaru te yaakaar njëgaluk saa borom maay wax te ñaan sunu borom njëgalam ak samay waajur ak xeet wépp ne lii ab téere la bu sell ndax day wetali képp ku koy taxoo. maa ko tuddee buumu guurus yi ci nettali yu na buy ay buntu laa ko def. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na lii moo di bunt bu njëkk bi ci tudd mbiri àdduna ak tudd ay nettali ak i njariñ. yow sama mbokk ci yàlla tabaaraka wa taala maa ngi lay xamal ne noflaayu àdduna lu néew la te day jaxasoo ki coona li ci ëpp te mooy waral àllaaxira raw la te ëllëg day sax faw doon nguur gu yemul fenn. kon war naa yomb ci képp koo xam ne am nga am xel muy muñ ci bis yu néew yi ndax mu mën a am noflaay bu sax dàkk bu dul jeex. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na imaamu xasaliyu radiyallahu taala anhu leeral na àdduna ci ay misaal yu bari. bokk na ca nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na moytu leen àdduna moo gën a mën a jabar naxaate Haaruuta ak Maaruuta. la ca jiitu moo di boo dee xool day mel ne lu sax ci yow te boo setantelee day mel ne loolu moo am te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax di dem te doo ko xam. misaalum àdduna mi ngi mel ne ak ker boo ko gisee day mel ne lu sax te fekk mi ngi dem waxtu wu nekk. naka noonu dunduk doomu aadama day wàññeeku waxtu wu nekk. adduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg doo ko xam. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na bokk na ca naxeek àdduna dalay won ak sopp mel ne ku lay dimbale koo xam ne du la masa bàyyi di dem ci keneen te fekk am noonu lay doonaat ci yow. misaalum àdduna mi ngi mel ne jigéen ju saay-saay mën a wor lool di woo góor ñi ci këram ku ko sopp ba ànd ak moom mu xalak ko
sayyiduna isa alayhi salaatu wassalaamu mas naa gis àdduna ci wuññuk yàlla tabaraka wa taala mu mel ne am màggat mu jigéen mu ne ko ñaata boroom kër nga am mu ne ko dañoo bari ba kenn mënu leen a takk mu ne ko dañoo faatu am ñoo la fase mu ne ko maa leen rey jeexal leen mu ne ko man maa ngi yéem ñi fi des di gis lii nga def ñii ba noppi di la xemmeem wallahu aalam.